mbokk yi asalaamualeykum. J'ai reçu l'affaire suivante. Projet de loi numéro 24/2026 autorisant le président de la République à ratifier le traité de délimitation et de démarcation de la ligne frontière entre la République du Sénégal et la République de Guinée, signé à Conakry le 23 mai 2025. Acte est donné au gouvernement du dépôt de cette affaire. Chers collègues, l'ordre du jour appelle l'examen de la proposition de loi numéro 17/2026 portant révision de la Constitution. Avant de donner la parole à monsieur le rapporteur, je voudrais procéder à quelques rappels importants pour le bon déroulement de cette séance plénière. À l'endroit du public, je voudrais rappeler les dispositions de l'article 63, notamment l'alinéa 3, qui précise que l'accès est libre dans les parties affectées au public. Les personnes qui y sont admises doivent avoir une tenue décente et observer le silence le plus complet. Observer le silence le plus complet. Elles ne peuvent pendant les séances ni enregistrer, ni photographier, ni filmer, sauf autorisation expresse délivrée par le bureau de l'Assemblée nationale. Toute personne qui manifeste bruyamment son approbation ou sa désapprobation est sur le champ expulsée par les agents chargés du maintien de l'ordre. Il est interdit de mettre en service les téléphones portables, de fumer dans la salle de séance et dans les salles de commission. Je voudrais également rappeler à l'endroit des collègues députés les dispositions de l'article 64 de la loi organique portant règlement intérieur. L'Assemblée étant le lieu par excellence du débat démocratique, celui-ci doit être serein, courtois et impersonnel. Toute attaque personnelle, toute manifestation, interruption troublant l'ordre et toute interpellation de collègue à collègue sont interdites. Mbokk yi, ma baamu li ma wax léegi ci kàllaama nasaraan. Fii mooy bërëbu askan wi, Assemblée nationale. Fii la ñuy waxee, la ñuy pencoowe li nga xam ne moo yitte askan wi. Amul feneen fu dul Assemblée nationale. ñi fi daje dañoo am sañ-sañ bu ñu jëlee ci askan wi gannaaw bu ñu demee seeni gox laaj baatu askan wi pour ñëw taxawal leen fii ñu jox leen ko moo tax ñu am sañ-sañu nekk fii. noonu mu doonee bërëbu askan wi moo tax bu doon gouvernement conseil des ministres du séance publique du ñu ubbi na ñëpp nañ ñëw teew waaye bu dee fii may nañu sénégalais bu mu munti doon mu ñëw fekke ci waxtaan wi ndax waxtaanam la. waaye loolu it dañ ko organiser mooy kuy ñëw na nga xam ni bërëb bu am solo ci réew mi ngay ñëw. donc ci sa melo na ci feeñ waaye gannaaw boo ñëwee it am na lu ñu fiy bañ mooy yooxu yi ak tàccu yi ak yeneen yu mel noonu bu dee débat yi commencé na. kon maa ngi ñaan ñi teew ñépp ñu ànd ak tey ak dal bàyyi waxtaan bi dem ni mu war a demee. député yi def li ñu war a def bu wote jotee ñu wote nit ñi dem ci jàmm. ci sama naataango député it ma fàttali leen toujours ci charte bi nga xam ne moo tënk Assemblée nationale ni fii bërëbu démocratie la mooy député bu dee député du peuple la. moo tax bërëbu débat la mooy weccante xalaat kenn ku nekk ñëw défendre li nga jàpp ni mooy sa gis-gis yow ak ñi ànd ak yow. te mënuñu fee teew waaye loolu dañ ko war a def ci teggin ci tey ak ci dal
fii du bërëbu xastante ak saagante kon doonte nen ni ñuy défendre seen idée mun nañ ci dem ak xadar ak conviction waaye am na ay limites yoo xam ne moom la charte bi teg man mii nag di président de séance maa am sañ-sañu tey saytu loolu ma wax nii tënk ko ba kenn ku nekk appliqué ko respecté ko ñu liggéey ci anam yu gën a rafete ndax askan wi ma ngi ñuy seetaan te li ñu fi dajale tey lu ama am solo la mooy constitution Sénégal kon ñoo ngi jox kàddu gi madame le rapporteur madame Béatrice Germaine Faye, rapporteure de la commission des lois, de la décentralisation du travail et des droits humains. Madame Béatrice, vous avez la parole.